Sénégal mbokk yéen ñi nga xam ne saa yu ne rek yéen a ngi taataan ci seen bi li nga xam ne moo di xibaar. gannaaw loole ñi àddu wax ci mbir mu doy waar moo xam ne am na fële ca Nigéria. am na fële ca Nigéria ca état bu Borno di nga xam ne ñoo yor état boobu di Boko Haram ñoo nekk foofa nag di def mbir mu leen neex foofee ci état bu Borno kon nag mbokk yi lu doy waar daal di ne xew fële ca Nigéria. ñi nga xam ne ñoo di Boko Haram ñoo nag am nañ foofee ci état bu Borno lu ëpp fukki at ak juróom lu ëpp nag 40,000 morts daal dina fay am fële ca état bu Borno ñi nga xam ne ñoo Boko Haram dana nekk foofu di def mbir moo leen neex ca état bu Borno lu ëpp 40,000 morts am na fa ak 2 millions di déplace. bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi nga xam ne jot nañ ko tey benn camion moo fa explosé daal di fay faat ñaar fukki bakkan ak juróom-benn mort daal dina fay am 26 morts moom am na fële ca Nigéria. nee nañ daal mbir mi daal mi ngi am jaaree ci loxoy Boko Haram ji nga xam ne ñoo nekk foofee di def lu leen neex depuis 15 ans ñoo fa nekk di def lu leen neex. gannaaw loolu ngeen jàpp ni samedi ji ñu génn rek ki nga xam ne ñooy Boko Haram daal dinañ fi faat fukki nit yoo xam ne faat nañ fa 10 membres fële ca Nigéria ci mbir mu doy waar ci melokaan woo xam ne doy waar la kon mbokk yi ñu ngi leen jox dig daje di leen jaajëfal ba beneen yoon yéen ñi nga xam ne yéenay suivre seen chaîne bi di info 228 du Sénégal mbokk yi yow mi seetaan suñu vidéo ba noppi abonneel ngir dolli ñu sens ñi gën a jëm ci kanam waaye bësal kolos bi dara bañ laa waaye commentaire ndax mbir mi gën a am fayda.